jërëjëf mbokki Jàmbaarloo TV ñi nga am rek kontaan ak bëggalante ak yéen yaakaar naa ni jëmm ji ñu toogal ku nekk biñ na koo xam ngeen bu baax a baax muy ndaanaan di ko yàlla baaxal di saltige fii seen baadaan joxoy na fii seen baadaan di saltige joxoy na fii seen baadaan kor Adama ak Awa kor Mari yaakaar naa ni ñu bëri xam na ko bëri na nag ñu yoo xeeti tur yooyu mu toog ci lu xam def tekkam waaye bu wóor bi bu biir bi saltige bu mag bi joxoy na fii seen baadaan kor Adama ak Awa kon Mari tey moom laa ñëw jàkkaarloo fas yéene waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu ñaan ak drapeau bu mag bi nga xamante ni làmb ju mag bi nga xamante ni Cheikh Sarr mi ngi koy waajal dippee ko looloo tax tey ma ñëw fas yéene waxtaan ak moom te yaakaar naa ni mbokk internet yi suñu wanee jëmm yi ñu bëree bëri nañ sawar ci seetaan émission bi ndax mu nekk ku am xam-xam muy ku yàlla baaxal nee naa la xam-xam da nga koy mën bokkut ak ki ngay jéem yàlla may ko ci ay xar baax mu mën yàlla may ko mu mën ko ba pare di ko partagé doomu aadama yi te boolewul dara ci wax moo tax nag ma ñëw seet ko dinaa leen mën ko xamul dara mënoo tële du mën a seet sant gi maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay. di kontaan ci yow aussi di wax ne yal nañ ko commencé ak jàmm. ni ci déglu ko ak jàmm. te mu am njëriñ dugg ci boppu doomu aadama yi. te ñu pare ko ak jàmm ak salaam ci kàttanu buur bi. balaa maa ko faw nga ñëwoon ba ci tur bi ndax sant yi bari na mais tur bi lan nga koy di. waaw tur bi. déwén ma. tur bi cosaan la. mais ci biir cosaan bi dafa am lu ko waral am lu tax. suma ay maam ak ñi ma yar doon ma wax njogoy ne ba waral tur njogoy ne ñu bari di koy wuyoo waaye booy xool ci bi mu siiwee ak bi mu amee njëriñ ci la ñu bari di koy wuyoo mais tur bi bu muy départ ki ñu ko doon wax nga xam ne moo yóbbu turu séeréer ci wàllu saltige ba àdduna yépp tey xam ko walla gën koo ràññee laay wax parce que saltige yàgg na ci séeréer mais yóbbu tur bi foo xamante ne nii du ci kiraama du ci xam-xam du ci njàngale kooku mooy le saltige njogoy ne fii seen mbadaan kor Adama ak Awa njool na yaa sagar njool na yaa mbacaax maa ngi nii waaw. daal foofu la jógee. en tout cas mu nekk lu am solo ndax tey li tax ñu doon seet si la yaakaar naa ni mu yaatoo yàlla. mais ci li ñu njëkk a ñëw mooy Cheikh Sarr. dëgg làmb deuxième jour tabaski. mu dara jaaree na bis bi. mu wax tamit sa diggante ak moom. moo tax lu gën a ñëw. seet si la. fas yéene waxtaan ak moom. loolu. yaakaar naa ni yëpp ko ak bi nga ko yëgee. ak initiative bi ban jàngat la ci am. waaw comme ni ma la ko waxee woon tantôt rek bon loo gis lu nekk rek dafay am lu ko waral. Cheikh ñoo bokk dëkk walla ma ne mu dëkk ci suñu ginnaaw buy def ay kilomètres ci lay yem mais ñun ñépp ci ñoo bokk cosaan ba Fissel donte dëkkul biir Fissel nag parce que toujours su may wax damay bëgg muy leer man Escale laa dëkk moom Baak la dëkk mais lépp Fissel la parce que Escale moo boot loolu lépp mu nekk soo mbokk benn instant mu wax ma ne dafa bëgg a def làmb ma ne ko fan nga ko bëgg a defee mu ne ma Fissel
ma ne ko soo ko defee dina nekk lu baax parce que suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi war nañuy def loo xam ne dinañuy gën a fës ci làmb yi parce que Fissel dafa nekk turu cosaan ci àdduna bi nekk turu cosaan ci séeréer surtout ci wàllu bëre dinaay dégg nit yi di lim ay dëkk ci waru bële di bàyyi Fissel mais Fissel dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ci wàllu cosaan surtout ci bëre bokk nañ ci ñi ci jiitu liy wone loolu mu ngi fi archive yaa ngi fi c'est que àdduna dafa yàgg to bu njëkk bind bi ni mu yombe léegi yombewul woon noonu mais Fissel duñ ay gan ci wàllu làmb ma wax la ko tey moo tax bi mu ñëwee wax ma ko ma ne ko initiative bu baax la bon mu ne ma dama la ko bëgg a tudde drapeau bi ma xalaatee xam ne am na ñoo xam ne ay jàmbur lañu nangul naa leen lu mel noonu te cheikh bu ma gën a jege comme ñoom walla cheikh li may dund ak moom ci waxtaan ak ci conseil duma ko egg ak ñoom te ma nangul leen ko kon duma ko mën a bañal loolu à condition ma ne ko après dinañ ci waxtaan mais nag wax naa ko ne na nga ñëw ci kër ba pour spécialement loolu ñu waxtaan ci loolu mais xam nga duma ko mën a bañal loolu mais jëlagul tànkam nag pour mu ñëw toog ñu waxtaan mu firnde wone man ñëw na pour tudde na la drapeau man ma waxtaan ak suma ay mbokk ñi ma ci war a waxtaanal ñi nga xam ne ñoom laa wóolu waxtaan ak suma ay xarit ñi nga xam ne ñoom laa war a waxtaanal ñi nga xam ne ñoom laa wóolu waxtaan ak suma ay proche ñi nga xam ne ñoom laa war a waxtaanal ñi nga xam ne ñoom laa wóolu parce que nit it lépp looy wax nay nekk li leer parce que ni dangay wax ëllëg te suba tey dangay wax tey te ëllëg yàlla moom moo xam. kon li coow li bari bari danaa ko saltige ba tur bi commencé dem kon Cheikh Sarr tuddee bi ñëwagul ba fii dox ay tànk jàkkaarloo yow waxtaan ci dafa jël suma photo mu taf ko gis naa ay photo yu bari yu mu taf mu wax ne drapeau saltige Ndiogou ne Fissel kor Adama fa awa kor mari maanaam moom muy dem ci beneen làmb pour moo yëkkati dara dolli ko ci loolu wala ma génn suma ñàkk jox ko ça n'a rien à voir ak drapeau boo xam ne danga ko tudde nit drapeau dafa fort mais nit moom moo gën a fort drapeau et le respect c'est réciproque moo tax dafay baax moom mu ànd ak ay nitam yu responsable mu ñëw fekk suma kër def tranga bu mu war a def man après li may xaar xam naa ko mais nag defagul loolu waaw pour mu leer waaw defagul loolu te yaakaar naa ne yow mi may déglu xam nga ne loolu yoon la non par téléphone xam nga comme ni ma la ko wax sànq tey suma rakk nga yow parce que xam naa ma la mag suñuy booy yëngu ci li ngay def nga ne ma dama war a dem bërëb teel war naa mën a yëkkati su ma la tanee ma jox la ne la dolil passe pour encourager la pour jàppale la ci sa liggéey
mais attention entre parenthèses du ma wax ne maa fi ëpp xel mais yeewu naa trop parce que mag moo ma yar to dama jàngale naa ay nit yoo xam ne ñii dem nañu sëyi ñii am nañu soxna yor ay nit sensibiliser leen ba ñu tekki ci àdduna kon kooku xam nga mënul naïf ci benn boor waxuma ne du ma accepter parce que mënuma ko bañ mais nag na jaar fi mu war a jaar na def li mu war a def dina ci am solo waaw. mais dina ci gën a gaaw ndax deuxième jour tabaski daanaka li ci des bare te li nga wax ni tamit dafa nekk loo xamante ni boroomi nit nga boroomi bopp nga te dara boobu ñu ndaw war na gën a mën a yàlla léegi suñ tourné passe boobu day dañuy ñëw ci làmb bis boobu wax nga ko geste bu nga mën a defee accordé nga ko lan nga ci war a mën a wax ci ñi nga xamante et puis foofu dëgguma la sax affaire làmb yooyu pour ma demoon di ko sangat seetaan ak ay programme sax dama ko arrêté parce que nit fi ngay tollu la to nit da ngay peser sa bopp soit say ñi la jege ñu peser la parce que dafa bari parfois ngay jàppale nit ba pare mu wëlbatiku di yàq di la yàq to gis nga ki yàlla defar ba pare soo ko jéemee yàq yàlla xam na ne yow yaa yàqu parce que nit yi dañoo bari te duñu benn bi ma defee suma calcul ci loolu def suma analyse moo tax ma accepteel nangul loolu seex pourquoi li may defal ay jàmbur ma jël ko suma mbokk ma defal ko entre parenthèses la quoi mais nag na jaar fi mu war a jaar su ko defee dina ma neex trop te dinaa ci gën a sawar daal bu jaaree fi mu war a jaar rek ma jaar fi ma war a jaar insha allah ci neexee yàlla jaaral fi nga war a jaar nga xam naa ne dina si jaar yitte yi rek moom wala tëdd ndax tey saltige jotoon sax tey man nag avant maa ngi interview bi xaw naa sonn ndax jotoon may ko ak nit ñeeg téléphone beeg dem beeg dikki mais bu loolu passé làmb ji ban xalaat nga ci xalaat ndax moom mi ngi koy organiser fi nga xamante ni mooy fi seen baanaam te yow yaa ngi moom fi seen baanaam sa dëkk lay xewe waaw loolu yàlla moo ko def parce que tey boo nee saltige Fissel wala nga ne njogoy ne Fissel bu caaxaan jeexee dëgg des même sax boo nee njogoy ne rek partout dans le monde dañu xam kan mooy njogoy ne loolu man defuma ko suma papa defu ko suma yaay defu ko suma ay mbokk defuñ ko yàlla suñu borom moom moo ko def ku mu neex ku mu naqari ku muy bénégar sa xol yàlla moo ko def comprendre nga kon bu nekkee foofu kam dufle Fissel Mbadane maanaam ci biir Fissel lu ci war nga xam ne su ma ko defee borom dina am réussite ba ëllëg mu war koo defaat dinaa ko jéem te ñaan naa suñu borom mu mottileel ma ko ba borom li tax mu def ko mu gis ci boppam àdduna yépp xam ne kii nit la waaye ki mu ko seqal gor la nit la surtout maa fi mu koy defee suma ay mbokk ñi ngi foofu suma ay rakk ñu ngi foofu suma ay mag ñu ngi foofu suma ay yaay ñu ngi foofu suma ay doom ñu ngi foofu suma ay jarbaat ñu ngi foofu suma ay cousin ñu ngi foofu suma ay cousine ñu ngi foofu kon man fi may teg suma tànk dama koy xam bu baax fi may dugg dama koy xam bu baax li may def dama koy xam bu baax bañu ma ku ma toppandoo nag mais est-ce que dig ma jege ba di mën li ma mën waaw am na solo léegi balaa ñuy tëj côté boobu lan ngay ñaax mbir yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a bëri ndax tey Cheikh Sarr xale la jël dërëm gàttaaram investir ci jour bi bëgg a dekki làmb Fissel Mbadane ndax Fissel Mbadane ay champion yàgg na faa ñu dëkk aada la dëkk cosaan la non soo waxee ne dekki làmb Fissel du ma d'accord ak yow Fissel gis nga man bi may dem ci làmb suma papa daf ma doon tungum fii xam naa booy léegi duñ ko fàttaliku mais boobu boo ñëwee ba Fissel boo ñëwee am na benn bencine bu nekkoon foofu benn bencine bu nekkoon foofu
kuñ doon wax Buur Mbadaan suñuy tempo bu yaa xam lay moo nekkoon foofu ay Mamadou Thior ay Ajuma ay Simel Fay Joyin ñoom yëpp ñëw nañ bëri foofu ñu ko doon seetaan man doon naa bëri foofu sax ay maanaam balaa mbër yi di ñëw ñuy bëri foofu non balaa mbër yi di ñëw comme boobu bëre dóor la woon waaw boobu tribune bi mu ngi ci côté machine bi fu mu nekkoon boo yi ko fàttaliku yooyu bariwul dégg nga kon Fissel dafa nekk dëkku cosaan nekkul dëkku làmb maanaam dëkk bu nga xam ne Fissel jiituwu ko ci làmb rek jiituwul Fissel ci làmb ay champion dama doon waxtaan ak suma ay maam di waxtaan ak suma ay nijaay mais boo waxtaanee ak ñoom ay champion yu bare bari Fissel la ñu jógee te may profité ngeen xam ne dëkk yu bari ñoom dañoo dewee Fissel dem dëkk foofu parce que ñii dañ leen a tooñoon ñu ay nit yoo xam ne baaxuñu woon ci wax mu leer wala ñii ay dëmm lañu woon wala ñii duñu woon def ay dañ leen doon tooñ ñu daw samp beneen dëkk moo tax bu leen fontoo Fissel dëkk cosaan la guy bi ëppoon ci Fissel ci àdduna fii Fissel Mbadaan la nekk ñu ko doon wax guy njeen suñu buntu kër la nekkoon guy bi daanu na tubaab yi dañ doon ñëw foofu ñëpp dañ fa doon ñëw man dama doon laqatu ci biir guy boobu ay fan sax suñu waa kër di ma seet duñ ma gis kon nañu def ndànk ci Fissel du fu ñuy foowe Fissel saate cosaan la def dëkk cosaan la dëkk cosaan la waaw léegi Cheikh Sarr moom nga xam ne ni mooy dem tey jii lan nga koy conseil ci suñu boobu parce que tamit moom bu la bëgg la bu am cofeel ci yow la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xamante ni saa bu may seetaan rek li mu fay tudd saltige bari na loolu moo ko war loolu moom ma war parce que ñoo bokk fu ñu dëkk mu nekk sama mbokk ma bëgg li muy def mu am ci réussite totale ku ko jàppale dinaa ko jàppale ci li ma mën ku ko jàppale wala dinaa ko jàppale ci li ma mën li ma koy conseiller mooy na gën a góorgóorlu gën di xalaat te mu gën di laajte te mu gën di dox te mu gën di gëstu lu mel ni xam-xam àdduna bokkul comme mystique maanaam ràññee àdduna ak xàmmee ki la bëgg ak ki la bëggul xam li tax nga dem xam li lay téye te mu xam ne moom moo woote nit yi dinañ ko wuy si nit ku nekk ak niñ ko yare mun na wax ne niñ ma yare keneen noonu lay mel kon bu bés ba jotee na muñ xam ne moom moo woote moom lañu wuy si li mu wax ak nit yi aussi mu respecté ko mu def ko ba ñi nga xamante ni déplacé wu nañu ñëw seen yaakaar du tas loolu laa koy doole waaw. en tout cas loolu laa ko solo ñu def lu di la jaajëfal tey Cheikh Sarr li mu def tamit lu rëy la fekk ku toll ni yow nekk kilifa ci réew mi nekkutoo sax léegi ñu bari sax ne nañu laa bëgg a naw ndax waa Fissel Mbadaan yàlla dogal nañu si lépp lu defoo toog foofu ngay namoo foofu ngay tiitaroo mais waa Dakar tamit ne dañu bëgg a jël seen wàll parce que sant ngeen mu Fissel Mbadaan bi waa Dakar ne dañ ci am wàll ndax yaa ngi partagé ak ñëpp su ko defee ñu wàcc nga xamante ni moom mooy journée Cheikh Sarr bi Cheikh Sarr production deuxième jour tabaski muy galaate nit bu neex galaate nit bu doy waar boo xamante ni mu ngi amee fële ci Fissel Mbadaan ñu jël dara ji bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy sant ngeen ñu jàkkaarloo moom dem di daanaan di koo xamante ni yàlla mooy ko loolu lu jëm ci wàllu xam-xam lu jëm ci wàllu xam-xam léegi dama lay bàyyi nga jox gars yi ndax tamit rendez-vous bu mag bi ci yow lay jógee ndax coow li yow la li xale naan lu ngelaw li la ngelaw li fi mu ne lépp yow la deuxième jour tabaski incha say xarit tamit ak say soppe nga woo leen si ñu ñëw taxaw nga xamante ni moom mooy Cheikh Sarr ndax bis bi sa bis. waaw comme nu ma la ko waxee woon ci suma njëlbeeni kàddu nitu yàlla wala ku egg ci yàlla daraam du jafe ndax dégg nga ma wala déggulu ma nitu yàlla wala ki egg ci yàlla daraam du jafe c'est-à-dire dafay am yu bari yoo xam ne man du yoon sax pour may génn di dem ci ay làmb nii du ma la nëbb dama lay wax carrément dama dépassé dimension boobu xëy na cosaan dafa nekk ci suma deret est-ce que yaa ngi may dégg bu baax walla moo tax ba
et ci côté boobu comme je t'avais dit au début su defee li nga xam ne moom mooy li ko war dina gis lu kawe njortam waaw ci loolu it du question ne dama bàyyi parce que ba tey maa ngi seetaan làmb wala ma seetaan yenn yi nga xam ne dina ma ko jaral su ma amee temps bi soit ñu ma doxantukot yooyu dégg ko dem su ma demee it bon ku mën di way koo xam ne ma ku mën di doon même boo indee Wally Seck muy way foofu su ma centré lu ma neex ci moom rek dinaa dem jox ko man duma xaar ku ma way wala ku way sama mbokk wala ku way ki ma jege parce que du way moo yëkkati sama tur man bi ma juddoo la suma tur bi yëkkati ko bëgg a xam na dem laajte suma ay mbokk ñi ma jege dinañ leen wax nan laa ñëwee ci àdduna bi du way aussi moo mun a parce que ñi ñuy way ci làmb yëpp tey suma tur fu mu egg seen tur du ko jege sax te la may def du question bàkku mais góor bu ne daal bëgguma dugg ci côté yooyu sax waaw parce que bon wax bu bare rek borom dafay juum daal mën nga wax loo xam ne doo ko bëgg a wax mais daal nit nay gore nit nay fàttaliku démb to nit nay dëggu daal to nit yi aussi bëgg place wala bëgg jege nit bu mu tax nga dem mukk di yàq sa moroomu doomu aadama wala koo xam ne xamuloo ko wala loo xam ci moom mooy teraanga soo ñëwee mu jox la nga lekk wala mu dimbale ci xam-xamam wóor nga ne bi ngay jóge ci moom ci dëgg boobu ngeen tënk kon bul dem nga gis wala nga bëgg loo xam ne daf lay neex wala lu neex nit ngay wax ci doomu aadama loo xam ne amul loolu baaxul nit ñi nañ koy moytu bu baax waaw